dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi ngeen taamul seen bopp yéene kaay yi danoo ŋarale tey diggante gouvernement bu bees bi ñu taxawal démb ak Ousmane Sonko mi war a layoo tey ca tribunal bu Ziguinchor ngir dabu seppi gi nu ko seppi ci liste électorale yi loolaa yitteel l'indépendant mi naan bisub dëgg gi tey la ci Sonko mooma awakaam di maître Ciré Clédor Ly nee na lu ñu wax teewut électeur la ba tey te itam dafa éligible maanaam ku nu mën a fal la te tribunal bi ci war a joxe ay dogal wuuteeg ministère de l'intérieur yóbbu nanu fa sunub kalaame di xaar àtte bu tegu ci dëgg faxas tappale yi administration bi nekkee ci Les Échos avocat yi Ousmane Sonko yi fësal seen yaakaar wékk ko ci argument di lay yu dëgër këcc ci yan fa war a teg te kenn du ko mën a teggi maître Ciré Clédor Ly naan waaye ak lu mën a am procès bi lu mu am solo du mooy jeexal wax ji l'observateur booba jamono dinu wax yan yoon la Ousmane Sonko mën a jaar ci kalaame gam yóbbu ca tribunal bu Ziguinchor googa Vox Populi nee na biig nelawunu danoo fanaanee waajal la yóbbu Ousmane Sonko bi tey waaye yéene kaay baa nga naan bi ay sànni tàccoom ci yor bi bëgg jàmm wéy di tàccoo ka sargal procureur Mariam Gueye ak jaloore jam def keroog ca Cour suprême day sàkku ca àttekat ba ca Ziguinchor ñu di ko déglu tey ci mbiram Ousmane Sonko mu waxee noona yoon mooma yéene kaay bi nee na dana àtte tey nit dof ak faala fleur jigéen ñi ñoom buñ doon fleur it yor bi nee na taxulee na naat noonu ci gouvernement bi ndax ñañu ca woo bari na waaye yéene kaay bi nemmeeku na ne soxna ya ñu néew lañu réew mi quotidien moom nemmeeku ne coppite ya taxu koo bari ndax yéene kaay bi nee na ñu bari fañ na woon juguñu fa lan leen doon defloo it soppeekuwut les mêmes têtes et les mêmes quêtes nii la ko yéene kaay bi gisee jaaree ci xalim ak Assane Samba ñi dugg bees ci gouvernement bi it yéene kaay baa ngi leen di lim Oumar Youm la mi ñu dénk forces armées Antoine Mbengue mi ministre des transports aériens et du développement des infrastructures aéroportuaires Thérèse Faye it dugg na moo jiite woon FONGIP tey mooy ministre du développement communautaire de la solidarité nationale et de l'équité sociale et territoriale Modou Diagne Fada mi jiite woon Sonacos réew mi quotidien nee na moo jiite tey ministère des collectivités territoriales de l'aménagement et du développement des territoires Lat Diop ma ne woon ca LONASE yéene kaay bi ne dénk nañu ko ministère des sports El Hadji Momar Samb bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar nekkoon ca HCCT tey mooy ministre bi nu toftal ci garde des sceaux ministre de la justice mu yore wàllum bonne gouvernance waaye itam promotion des droits humains Daouda Dia ma ne woon questeur ca assemblée nationale réew mi quotidien nee na Macky Sall tabb na ko ministre de l'élevage et des productions animales Saliou Sow mi kenn xamutoon mu ne woon ci ruqam réew mi ne Macky Sall génnee na ko fa tabb ko ministre auprès du ministre de l'intérieur chargé de la sécurité de proximité ak protection civile gouvernement bi réew mi quotidien itam nee na am na ca ñoo xam ne dañoo jug fii rek dem toog fee bokk na ca Aïssata Tall Sall mi ñu dénkoon affaires étrangères te tey mu yore wàllum justice Ismaïla Madior Fall ma yoroon justice réew mi ne moo dem ca ministère des affaires étrangères wuutu fa Aïssata Tall Sall kon danoo weccoo place ñi ñàkk seen place nag réew mi nee na Mamadou Tallala mi fi yoroon collectivité territoriale ak Oulimata Sarr mi fi dénkoon wàllu koom niki Sophie Galadima mi yoroon wàllu pétrole gam yoroon réew mi ne ci loxol Antoine Diome la tàbbi Macky moom daa tàmmoo wéyal Sud Quotidien moo ni gisee ne Macky opte pour la continuité ndax yéene kaay bi ne dara soppeeku wut laas ne ay coppite bu amee it yu ndaw la ci yéene kaay bi Amadou Ba maye muñ gu ndaw fësal lim bëgg ci gouvernement bi mu ne gouvernement de combat la tribune ne ko waxal kay gouvernement bu ñëw ngir doggali sénégalais yi Vox Populi ne ko maa lay wax gouvernement bi gouvernement lu mu yéene kaay bi nee na gouvernement la buy waajal élection présidentielle bi nu dëkkmal équipe bi yéene kaay bi nee na dañu koo natt taaye ko sur mesure ngir mu xeexub 2024 bi ñu dëkkmal le quotidien yéene kaay bi Madiambal Diagne bi mel ni ku koy dëggal naan équipe bu 2024 baa ngi nii ci biir yéene kaay bi Amadou Ba naan gouvernement de mission et de combat laa taxawal Antoine Diome Ismaïla Madior Fall ak Aïssata Tall Sall yéene kaay bi nee na seen taxawaay ci gouvernement bi soppeeku na Mactar Cissé it yéene kaay bi ne delsiwaat na ak doole ndax tey mooy directeur de cabinet bu président de la république Macky Sall mooma taxawal na état major électoral am maanaam xeexu 2024 bi ña ko ca nar a gunge mbaa ña ko nar a xeex yor bi nee na ñoom la dugal ci bileb gouvernement le Témoin dëggal ko ne ay élection moo tax a jóg gouvernement bi ak xeex ak Yewwi Askan Wi maanaam combat bi le Témoin nee na opposition bee ko tax a jóg loola opposition bi mel ni ku ko xam ndax ca Vox Populi ña ngay wone seen ñàkk yaakaar ak tiitangeeg njàkkare gi ñu am ci paluk Sidiki Kaba ci ministère de l'intérieur Moussa Taye bu taxaw ci yéenekaay bi ma nga naan directoire de campagne bu
Amadou Ba kay moo nekk nii. Sidiki Kaba moom wóolu wunu ko benn yoon. Mimi Touré naan ko yaayay ndax moom mi fi jiite woon gouvernement bi nee na tabbuk Sidiki Kaba ci poste ministre de l'intérieur du signal bu baax. Politicien bu nëbbut boppam la moo war a toppatoo élection yi dëkkmal. Mary Teuw Niane ne njuuj njaaj gi ci wàllu politique moom fi mu ne nii daal laal plafond sës na rek ak gouvernement politicien bi ñu fi taxawal. Abdourahmane Diouf mel ni ku yedda kawaar Sidiki Kaba naan ko bul def rek luñ la sant nga def ko jëfandikool sa devoir d'ingratitude maanaam bul jàpp ne ameel nga kenn lenn ba tax fu mu rëdd nga jaar fa. fi gouvernement bi nar a jaar ci wàllu politique ak ay jubluwaayam ay analyste politique ña ngi koy càmbar di ko dëggal ci booba lépp yéen kaay di Vox Populi booba jamono ci enquête ñu lal ay jeu de calcul yu ñu nemmeeku ci remaniement ministériel bi Macky Sall amal démb. Macky Sall mooma Walf Quotidien na ay pion wam la déplacé yëkkati bi teg fee yéen kaay bi gis ne ñeenti ministère yu am solo andi na fay coppite bu ko defee it defeewu ko lu bees ndax lu màggat la jël moom Macky Sall bëgg koo defee lu bees ci gët yéen kaay bi di l'info. Le Soleil moom gis benn équipe ak ñeenti jubluwaay di ay orientation nii la jantuk aan gi xëyee ci gouvernement bi ñu taxawal démb nenu juróom benn yu bees dugg nañ ca ñett rocceeku ñaar delsi benn ministre délégué yokku na gouvernement de mission et de combat it la Amadou Ba di wax ca booba lépp yéen kaay moom Amadou Ba moo fës ci xët gu njëkku bés bi la jour yéen kaay bi di fàttali ne ñeenti weer kott la bi lépp gouvernement am ngir yay askan wi teg dara ci seen loxo. lii quotidien moom gis ne gouvernement bi daanaka jaru ko woon amu fi njariñ ñi gouvernement bi gën a amal njariñ l'observateur booba jamono ma nga naan mooy gox yu Fatick Ziguinchor Mbour Matam ndax dañu leen a yokk doole jëm ci élection présidentielle bi nu dëkkmal. Habib Sy moom teggi na boppam ca bopp Yewwi Askan Wi candidat gi mu bëgg a doon ci élection présidentielle bi nu dëkkmal bés bi nee na moo ko waral Cheikh Tidiane Youm pur wuutu ko fa moo jiite tey conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. askan wu Sénégal jafe-jafe yi nuy jànkonteel ak facture yu cher yi ci la maître Massokhna Kane xëy di wax ci réew mi quotidien fësal fa meram ci Sénélec mi mu jàppee catastrophe nationale njiital SOS consommateur di ñaawlu yokkute gi waaye lam gën a ñaawlu mooy tekkaaralu nguur gi lànk wax dëgg askan wi. maître Massokhna Kane it ne askan woowa njëgu dund gu cher gi jaaxal na leen lool waaye li jaaxal réew mi quotidien dëgg mooy alcool beeg ni ko soxna yi jëfandikoo yéene kaay bi ne ab atelier ngir yokk xam-xamu journaliste yi ci wàll wi le réseau national de lutte contre l'alcool amaloon waaye la fa génne daal mooy jëfandiku gu jéggi dayoo gi ndaw ñi ak soxna yi di def ci alcool di sàngara laas mel ni ku naan ko mooy yow xanaa yëgoone soxna yi danoo xeeb sàngara si léegi ña nga ca dorog ba yéene kaay bi jox kàddu coordonnateur centre Jacques Chirac di Cheikh Diop mu ne soxna yi ni ñuy jëfandikoo dorog daa yokk ba yegg ci lool booba jamono ndaw yi faatu ci géej gi di yokk ndax libération nee na jëye amatina ca daala ab gaal gu bawoo Cambérène 2 ñaar fukki fan ak juróom weeru septembre bi nu weesu yaboon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti nit lanu walloo ca daala waaye ban leen di wallu fanweer ak ñeent kott ñoo desoon ca gaal ga ña ca des ñëpp faatu nañ ñaar sax yéenekaay bi nee na ca l'hôpital lan faatoo nanu faatoo ñoom ña des ca géej ga ñenn ca ña ñekkaloon te nu mucc ña ngi koy nettalee nu daw yaram ci biir yéenekaay bi di nu yëgal itam ne beneen jéya amatina mu dib gaal gu bawoo Kayaar te ñu bari ñam yaboon des ca ndox ma ña demoon teen war leen a delloosi ak nañ leen nar a delloosee loolaay li jaaxal Innocence Tab Ndiaye may fësal njàqareem ci yéenekaay bi di l'info yéenekaay bi di observateur di nu yëgal booba jamono ne am na juróomeelu nit buñ teg loxo ca bus ban taaloon ca Yaraax te ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan Papa Sow mbër ma woon bokk tey ci jàmbar production woowale waxtu ca woowale yéenekaay ma nga ñuy nettali dundam gu bees gi di dunduk promoteur yemook sunu làmb naan ñu promoteur bi di Luc Nicolaï tëgg na làmb ji ñépp doon xaar muy gi war a dox diggante Gouye Gui ak Ada Fass jamono ji ku ne ca ñoom di waxee moroomam naka la koy def bu ko jàppee réew mi quotidien moom ma nga ñuy wax ci tirage au sort bi nar a am tey ñeel CAN Côte d'Ivoire 2023 yéenekaay bi becci la mën a neex ak la mën a naqari ci sunu gaynde yi gaynde yooya di champion d'Afrique en titre ana ñan la ñuy dajeel wii laaj la stade samp fii ak mu di ko sempi nekk leen ci jàmm ba ëllëg inchallah. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Les journaux parus ce jeudi 12 octobre 2023 sont entre la composition du nouveau gouvernement et le procès de Ziguinchor concernant le recours d'Ousmane Sonko suite à sa radiation des listes électorales. L'Indépendant à ce propos annonce un jour décisif pour Sonko et signale ses avocats dans la capitale du Sud depuis hier. L'un d'eux, Maître Ciré Clédor Ly, affirme que leur client Sonko est toujours juridiquement électeur et éligible et le tribunal compétent, qui n'est pas les services du ministère de l'Intérieur, est saisi pour contester la légalité de la radiation d'office. Dans Les Échos, nous retrouvons Maître Ciré Clédor Ly qui juge important ce procès, mais souligne qu'il sera loin de trancher définitivement la question. L'avocat évoque aussi des arguments en béton imparables que détient la défense. Dans Sud Quotidien, l'on signale Sonko à l'écoute du juge de Ziguinchor, où Vox Populi signale une veillée d'armes à l'occasion du procès de Sonko qui joue sa
adhère avec ce recours contre sa radiation des listes électorales de l'avis de ce journal. Et le journal Observateur dévoile les possibilités qui s'offrent à Sonko à travers cette saisine du tribunal de Ziguinchor. Ziguinchor, où les avocats du leader de PASTEF ont débarqué en conquérant, constate l'AS, pendant que dans Yor-Yorbi, Bougdiama, à travers son biais, invite le juge de Ziguinchor à dire le droit, à l'instar de la procureure Mariam Diop-Gueye. Fallefleur et Nitdoff seront eux jugés aujourd'hui, nous apprend Yor-Yorbi, qui, évoquant le gouvernement Ba2, constate beaucoup d'appelés et peu de femmes nommées. Réumi Quotidien, sur la composition de ce nouveau gouvernement, constate que le miracle ne s'est pas produit. En effet, Réumi voit les mêmes têtes pour les mêmes quêtes et pointe des entrants et des sortants. Parmi ceux qui font leur entrée dans le gouvernement, Réumi signale Maître Oumar Youm, qui devient ministre des Forces armées, Antoine Beng, qui hérite du ministère des Transports aériens et du développement des infrastructures aéroportuaires. Thérèse Faye, elle, devient ministre du développement communautaire, de la solidarité nationale et de l'équité sociale et territoriale. Modou Diagne Fada, jusque-là directeur général de la Sonacos, occupe le poste de ministre des collectivités territoriales, de l'aménagement et du développement des territoires. Lat Diop, qui était à la LONASE, est le tout nouveau ministre des Sports. Et la Momar Samb, membre de la coalition Benno Bokk Yakaar, qui était aussi en poste au niveau du Haut Conseil des collectivités territoriales, intègre le gouvernement en tant que ministre auprès du garde des Sceaux, ministre de la Justice chargé de la bonne gouvernance et de la promotion des droits humains. Daouda Dia, questeur à l'Assemblée nationale, aussi fait son entrée dans le gouvernement. Il est nommé ministre de l'élevage et des productions animales. Saliou Sow, inconnu et discret, est nommé ministre auprès du ministre de l'Intérieur chargé de la sécurité de proximité et de la protection civile. Réumi souligne aussi que dans ce nouveau gouvernement, des ministres ont juste permuté. C'est le cas d'Aïssata Tall Sall et Ismaïla Madior Fall, respectivement nommés ministre de la Justice, garde des Sceaux et ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Et dans ce lot de ministres, d'aucuns n'ont pas été retenus. Il s'agit de Mamadou Talla, ministre des collectivités territoriales, d'Oulimata Sarr et de Sophie Gladima, informe Réumi Quotidien. Sud Quotidien retient de la nomination du nouveau gouvernement que Macky opte pour la continuité, pendant que Vox Populi voit un gouvernement de combattants pour l'élection présidentielle, pointant tout de même un jeu de chaises musicales pour un remaniement ministériel. Une équipe ministérielle politique taillée sur mesure pour son combat présidentiel. De l'avis de ce journal, qui nous plonge dans les coulisses du remaniement, se penchant notamment sur le retour en force de Mactar Cissé à la présidence comme directeur de cabinet du chef de l'État. Mactar Cissé, le retour en force, note aussi enquête qui pointe un jeu de calcul dans ce remaniement ministériel. Mimi Touré, elle, visiblement déçue de ce nouveau gouvernement, s'exclame dans Enquête, tout ça pour ça. Ce nouveau gouvernement, c'est pour achever le Sénégalais. De l'avis de la Tribune et de l'avis de Walf Quotidien, Macky a déplacé ses pions. Ce journal pointe 4 ministères stratégiques qui changent de main. Des changements mineurs, estime l'AS, qui pointe pour Thérèse Faye la rançon de la liberté. Pour Mactar Cissé et Maître Oumar Youm, l'AS parle de retour en grâce et Maître Antoine Beng, l'avocat de l'État, a constitué la surprise du chef. Aux yeux de ce journal, qui signale Mamadou Talla et Sophie Gladima, deux proches de Macky Sall à la trappe. Amadou Ba, lui, affiche ses ambitions dans l'AS, où il parle d'un gouvernement de combat. Un gouvernement de mission électorale et de combat contre Yewwi Askan Wi, pense Le Témoin, qui fait état de 23 ministres qui conservent leur portefeuille, 8 ministres qui permutent cette nouvelle entrée et 3 gros départs. Mais pour l'info, Macky Sall a fait du neuf avec du vieux. Alors que de l'avis de Yor-Yorbi, Macky vient d'installer son état-major électoral. L'équipe pour 2024 confirme Le Quotidien, qui renseigne qu'Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall et Aïssata Tall Sall ont changé de poste. Amadou Ba lui parle de gouvernement de mission et de combat, ce qu'il réitère dans le quotidien national Le Soleil. L'astre de un titre, une équipe 4 orientations, dévoilant notamment les objectifs de ce gouvernement. Gouvernement qui a juste 4 mois pour convaincre, fait remarquer Besbi Le Jour, qui annonce un chamboulement dans le groupe parlementaire de Benno Bokk Yakaar avec l'entrée de Oumar Youm et Daouda Dia. Cheikh Tidiane Youm lui remplace Habib Sy à la présidence de Yewwi Askan Wi, nous apprend aussi Besbi Le Jour, au moment où Vox Populi livre le scepticisme des opposants qui tirent sur Sidiki Kaba, nouveau ministre de l'Intérieur. Pour Moussa Tine de Tahaou, c'est plutôt le directoire de campagne d'Amadou Ba. Sidiki Kaba ne nous inspire pas confiance, ajoute-t-il. Il y a de quoi, semble dire Aminata Touré, qui trouve que la nomination de Sidiki Kaba au poste de ministre de l'Intérieur est un mauvais signal. C'est un politicien affiché, affirmé en charge des élections. Renchéri Mimi et Marie Toniane constatent une duperie politique qui a atteint son paroxysme avec ce gouvernement politicien. Se prononçant aussi sur la nomination de Sidiki Kaba, Abdourahmane Diouf l'invite à user de son devoir d'ingratitude et des analystes politiques confirment le dessein du gouvernement. Gouvernement Amadou Ba 2 que l'observateur voit sur les sentiers battus, pointant après un jeu de chaises musicales et des calculs politiques la promotion de la jeune garde politique. Fatick, Ziguinchor, Mbour, Matam ont été renforcés en vue de la présidentielle, constate aussi l'observateur. Au même moment, dans Réumi Quotidien, Maître
Massorna Kane qualifie la Sénélec de catastrophe nationale. Le consumériste soupçonne une augmentation qui ne dit pas son nom. En l'en croire, l'État est dans un mutisme total et refuse de dire la vérité aux citoyens. En ce qui concerne la cherté des denrées alimentaires, Maître Kane affirme que tout le monde est inquiet. Mais ce qui semble inquiéter Réumi Quotidien, c'est l'addiction à l'alcool, c'est la junte féminine. Ce journal rapporte que le réseau national de lutte contre l'alcool a tenu un atelier de renforcement de capacité des journalistes et il a été noté une addiction des jeunes à l'alcool et une forte consommation chez les femmes qui utilisent aussi beaucoup la drogue, selon le coordonnateur du centre Jacques Chirac, Cheikh Diop, qui révèle dans l'AS une progression de la consommation de la drogue chez la junte féminine. Les jeunes, eux, continuent de prendre les pirogues, semble dire Libération, qui signale un nouveau drame au large de Dakhla. Il s'agit d'une pirogue partie de Cambérène 2 le 25 septembre avec 78 personnes qui a été secourue à Dakhla avec seulement 34 survivants. 2 d'entre eux sont décédés par la suite à l'hôpital, informe ce journal qui livre de poignants témoignages de rescapés avant de nous faire part d'un autre drame impliquant une pirogue partie de Kayar qui a aussi fait plusieurs morts. Dans l'info, l'on étale les inquiétudes d'Innocence Tamdiaye relativement au rapatriement de migrants pendant que l'Observateur signale une 5e arrestation dans l'attentat du bus de Yarakh qui avait fait 2 morts. Dans ce journal, l'ancien lutteur Papa Sow, devenu membre de Jamar Productions, raconte sa nouvelle vie de promoteur pendant que Sunulombe nous apprend que le promoteur Luc Nicolaï vient de sceller le choc de rêve entre Guigui et Adafas. Les Lions, eux, sont face à leur destin avec le tirage de la CAN Côte d'Ivoire 2023, semble dire Réumi, qui dévoile le meilleur et le pire scénario pour les Lions. Quels adversaires pour le Sénégal, champion d'Afrique en titre, s'interroge pour sa part Stade, le quotidien du sport, qui donne le coup de sifflet final de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.